الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم وليهب بالمصطفى خير شيم mbokk yi ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu nuyób lislaam di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum salaam. ñëwaat nañ ci waxtaan wi ñu leen amal mu jëm ci boole alquranul karim alxamis bu njëkk ci weer wi ñu ànd ceeg borom xam-xam suñu xarit suñu soppee Serigne Makhtar Kébé di leen gërëm ci topp yi ngeen di topp émission yi rawatina émission bu am solo bi muy def mu tudd yaru ak yare ak suñu mbokkum daara Serigne Mbacke Sourang di borom xam-xam waaye itam ñu ñëwaat ak yéen ci boole yi nga xam ne dafa jëm ci alquranul karim boole nag la Serigne Saliou Mbacke daan wax rek moom la ñuy baamu alquran bu doon ab tool la boole mooy li ko ñàkk ba ruurul kon nag lu ama am solo la di fànn wu raar itam ci alquranul karim kon ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a abonné ci chaîne bi ngir bépp waxtaan buñ fi def ngeen mun ko am Serigne Makhtar laataa ñu dugg ci waxtaan bi ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi ngi nuyu képp ci yéen ci turam ak santam tàmbale nuyoo beeg siyaare bi ci C3S ci jiital alaaji Serigne Seck ak Serigne Fallou di nuyu suñu mbokk sëñ Dame Touré waaye di nuyu Serigne Mbacke Sourang sama mbokkum daara mi nga xam ne moom lañ noppee léegi ci yaru ak yare di nuyu sëñ Moustapha Sarr mi nga xam ne mooy suñu technicien bi di nuyu bokk yi nga xam ne ñu ngi topp suñuy wax ci chaîne YouTube bi seen mbokk seen xarit Makhtar Kébé Serigne Saliou. jërëjëf Serigne Makhtar Kébé ci nuyoo bu am solo boobu di sant itam suñu technicien fàtte woon naa ko Moustapha Sarr ci vidéo yu am solo yi muy def waaye di ko def à temps réel nag wax dëgg yàlla sëñ Moustapha ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ci barki alquranul karim waaye di gërëm itam occasion bi waa yaatal mbindum alquran bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw soxna maam Awa Dem mi nga xam ne moo jiite woon jigéen ñi fàttewuñ ko ak mbooleem kilifa yi newoon ci yaatal mbindum alquran di ci liggéey ak fu ñu mën a nekk rek ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér barkeb alquran yàlla na leen topp ak mboolem ku ci doon jàpp baa nga dugal ki sa xalaat baa sa ñaq baa sa doole sëñ Makhtar tey ñi ngi tàmbale ci boole yi boole bu njëkk bi ñu war a waxtaane tey mooy wan na jam taara moom lan la ci wàllu boole. jërëjëf wan na bala maa ñëw ci wan na jam taar sax dañ ne wan naa ngam deesu ko laal. wan naa ngam deesu ko laal. wala siina kenn du ko soqi. wallaahu kenn du ko soqi. wattuuri kenn du ko soqi wa bu ci liif ak laam tegee liif ak laam googee kenn du ko laal. dañuy bàyyi liif ak laam door a jàngi la ca tege. ñu ne wan naa ngam deesu ko laal gis nga ma ngi ni ñu yeewoo lu gaaw la. wan na jam taara njeego la. wan nas la laan wan nawaa lanaam wan nax la yaar la lanaam ak majjit wan na xiilaa nga naxli wan naw maa nga forxaan jërëjëf juróom benn përi naan njeego jërëjëf ci leeral yooyu muy war na jam taara nekk juróom benn ci biir alquranul karim suñu ñaareelu laaj ci wàllu boole sëñ Makhtar mooy bi maa kasabat sax danañ ci indi ñaar kasaba jorngel rek ñett la kasaba jorngel baatu jorngel moom jorngel mooy sin su wow balee laan bi ma xuur wama kasaba ca lahabin bu dee ba rek ba kasaba jorngel yat balee laan bi ma xuur wama lahabin muy balee man kasaba bi ma kasabat ak wama kasaba sa yaslee naaran faata lahabin bi ma kasabat nag njeego la xulubukum laan laysa lanaam wa jaalu raadi laa zulma xafraan wahum laa yuzlamuuna nga jaasiya rahinatun muddathir bi ma kasabat kon juróom benn la moom it juróom benn la macha allah bi ma kasabat jërëjëf ci leeral am solo yooyu di nuyu waa Kajoor Sëriñ Saliou Ndiaye ñu ngi lay nuyu Ablaye Ndiaye ñu ngi lay nuyu ndax ay soppe yi émission bi lañ dañ koy topp bis bu nekk suñu ñetteelu laaj Sëriñ Makhtar mi ngi jëm ci xalimun tongo
xalimun tongo moom mooy lañ ci boole. alimun ak xalimun. alimun moom bari na lool. mais xalimun ci xaalonk. njànnaay la. njànnaay mooy juróom-ñeent. juróom-ñeent. xalimun tongu. njànnaay. lilladina laan. laa junaaxa laan. yaa ayuha yaar. laan laag galaay. tilkaa nga nisaa xat sa alahaa nga njóogu wamaa kaanaa nga baraan. daalika nga xajji xaalimul xëy bee nga taxaabuni. lu ko may rek alimun la may dootu xalimun. jërëjëf jërëjëf sëñ Maxtaar ci xalimun tongo jëm ci wàllu boole. ñeenteelu laaj bi sëñ Maxtaar mooy rizqu lewro. soo xoolee rizqu ci problème mu maska la. ndax xalimun boo ko xoolee ci problème mu xaraf la. toujours rek maska ak xaraf. ñooy tënk boole. ak lu dog ak lu dugut. ak lu naar ak lu naarul. ñooy tënk boole. risqu léwru tamaana. samaana mooy juróom-ñett. risqu hunna laan. illaa ala llahi risquha hóod. yaatiha risquha naxli. walahum risquhum mareem. wa risqu rabbika tahi. inna hada la risquna njombaan waxoon nañ ko mooy daawuda. wa fi samaai risqukum ca daariyaat. risquhu talaaq. risqu léwru tamaana. jërëjëf Serigne Maxtaar rizqu léwru samaana waaye dama gis baat booy jëfandikoo ci boole yi lu bari muy baatu naar keroog ci boole yi nga doon def grand théâtre bi jour concours yaatal mbiru alxuraan bi baatu naar tey boo ko doon leeral tey looy wax. naar mooy liif gu xonq. liif gu xonq mooy liif gu ñu xonkal. waaw liif gu ñu xonkal. ni ki fas saajiraati. fas saajiraati liifam googu. ñaar rek nga koy mën a bind ci alxuraan. boo dee bind ci ëlloo. nga sewal ko ruuj. wala nga def ko liif gu rëy tomb ñetti tomb ca kaw màndargam naar la wala nga xonqal ko ca kaamil ba. bu fekkente ne ci naar yi la nag ñoom ñaar danañ ko jëfandikoo. bu fekkee daa war a day liif gu xonq da ngay gis ñu def ko as liif su ndaw du mat. loolu ba tey am màndarga la ci liif gu xonq. liif gu ñuul nag moom la ñuy wax tëgg. comme naar ak tëgg bu ñu dendoon ci aada naar ba day xees tëgg ba day ñuul. dëgg la macha allah ci leeral li am solo yooyu jëm ci naar. suñu juróomeelu laaj sëñ Maxtaar mooy tazku laañ. waaw xam ngeen ne tashkuruuna dafa am. tashkuruuna bis siin al manquuto ak tazkuruuna ñu ne nag tazku deel mooy tazku laañ juróom ñu ngi koy tënkee satafa wu suwa sa ta fa su wa muy juróom sa tadkuruuna hunna laan tadkuru mbargaan mooy yusufa fa sa tadkuruuna xafraan mooy xaafiri summa tadkuruuna nixmataa nga soxruf wa ma tadkuruuna ca mudassir tadku laañ juróom. macha allah jërëjëf Serigne Maxtaar ci suñu juróomeelu laaj jëm ci wàllu boole di la sant di la gërëm ndax émission bi fu ne la ñu nit di wooyee di ko leerlu waaye di ko safoo di ko bëggee rawatina waa alquraanu karim nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji mu leen wax seeral leen ko rek doy na seere ahlul quraan hum ahlullahi wa xaasatuhu ahlul quraan daraja la ahlullahi daraja la xaasatuhu daraja la ñetti daraja yépp nag yàlla defal leen ko day wane rek ne am na fu leen yàlla féetale te fa mooy fa gën te mooy ñu ay ñoñam sëñ Maxtaar yaatal mbindum alxuraan mi ngi dem at mu jot ñu taxawee ko ren nekkoon juróomeelu édition bi ana ban njàngat nga ciy def bi mu tàmbaleeg léegi. sant la bu baax sëñ Omar muy suaalun wajih muy question bu am solo ma lay wasfu ci leen la rajulun munasibun fi makanin munasib vraiment place bi mate nga ko wax naa ko sëriñ Mbàkke sama mbokkum daara sama rakki daara mbindum alxuraan li muy jëriñ biñ ko tàmbalee ak léegi yaatal gi mooy ñu ko mënutoon daanu ko man ndax danañ ko jàng ñi ko mënoon danañu ko tëye ndekete yoote am na njariñ ñañ bokkaloon te ñu yéene leen ko am nañu ndam noonu islaam tiit na parce que lii jëmul kër ci ñoom dëgg la bu lu ko tënkalee ba vopp noonu la am nga njariñ mooy goxi Sénégal
ñëpp ay jàngkat lañ mokkal alxuraan lool waaye ku ne xam na ne mbind mu rafet moom ci roy lañ koy jëlee roy aw roy maa ngi daan la bindal ma aw roy nga bind wenn xët jox ko noo defee ak alif mu toppandoo la noo defee ak laam mu toppandoo la bu yàggee bu bindee nga bind kenn du leen xàmmee loolu mooy roy Sénégal manqué woon nañ roy te mbindum alxuraan déddoo si na roy jërëjëf ndax ki mën alxuraan wow koŋ bu bindee dara du ci yàqu waaye bu bindee nag wax dëgg yàlla mu mel ne jargoñ goo tooyali tànkam teg ko ci këy dàq ko muy dem waxin la waxuma ko pour saboter mais diqatul wasf baat bu ñu koy wax dañ ko war a indi ni mu mel kooku bu demee bañ ne ko yow sa alxuraan ji mokk na waw nga mais lenn la dese te xamul woon ne lenn na ko dese ndax ci télé la mën a xool ak mbooloo mu bari ñu ne ko lenn la dese mais su ma fa tukki woon mel na man ne leen da ngeen a dese dañ naan ci daa bëgg àdduna li mu mën a bind tax mais bu ñu demee nag ba lenn li dese gi nag ki la ko wax mu am lu bari lu mu la xañ mën na laa xañ 6 millions mën na laa xañ 5 millions 500 mën na laa xañ 5 millions kon bu ñu la nee teel lenn la dese il faut nga dégg ko dëgg la benn kon daal dinañu xam ne kon ndekete ñoom mbind mu rafet leen dese te mbind mu rafet moomu ki leen ne moo leen dese mooy li leen xañ 5 millions yeeg 6 yi ci mbind mu rafet la kooku wax ju ànd ak tungom wax ju tungom seere la dëgg la mu amaat beneen ndimbal bi nga ko nee lenn la dese nga yëtaat ko luy tax loola wér mooy mbindum alxuraan mi ñu bind ba ne la kee gañee nga yóbbu ko ca daara jooju ne leen bu ngeen defee nii da ngeen gañee kaay mi wax la sëñ Omar bismillah adduna lu ci nekk lu nekk kàddu lay àndal bu ko def bu amul rek borom du ko def ba ci alxuraan jasa am bi maa kaanu yaamaloona yekk si boona kado la yàlla def ak kado sans kado amul ndeysaan sans kado amul ci àdduna kon ku def lu baax la am na lu la yàlla xaar ci récompense jasa am rek waaw fay la de sa yu gi saw na kay dëgg la léegi nag noonu yàlla def bu ko ñëpp defee mooy lii ma la wax boo ko defee da nga am pay kado ba nag grand théâtre la Sénégal ñëpp di la seetaan ak bitim réew ñu jox la fa sa 6 millions décoré la wane ne yow yaa fi dàq bind ci Sénégal neexul kay loolu la mbindum alxuraan andi ba noppi nag bu la waxoon ne la ngay dem jàngi bind nga dem di tatone man ngaa roy am naar ñu ne la mbindum naar xewu fi ñu daal di jël nag ci benn ci liñ doon liggéey nag móol ko muy nangami junni yët la séddale ko ci daara yi ne leen nag yéen gone yéen a ngi nii li naan du yàgg du të noonu la ko olof di waxee mi naar yaa ngi ku mën lii da nga bokk dëgg la kon njariñ li foofu laa koy tënk ci ne la lu am njariñ la ba ca des mbindum alxuraan tuuti kon mu dem demoon na bay sa jëli bagage dëgg la bu doon am ndoxa taataa bi benn taataa la dese woon muy Njaaréem ak Touba ci Sénégal gépp nag ndeysaan waaye léegi taataa boobu canalisé nañ ko ba léegi fu dawul taa sax ma ngay taa dëgg la bari na ko toog ci bureau jàngal junni te yëgul na mi ngi jàngale junni C3S ci la bokk bari na ko yor téeméer di ca lang-lang yi xeeb ka ca bureau ba ndekete kookaa ko dàq jàngale jamono jiñ toll jàngaleem yónnee lañ am bu njëkk nag jàngaleem fekkee lañ am da ngay fekk sëñ daara bi léegi nag sëñ daara bi mën na laa yónni leçon bi nga dégg ko ci sa biir oto leçon bi nga dégg ko ci sa biir bureau leçon bi nga dégg ko ci avion bi léegi la am kiy jàngale ci bureau ak avion ak fu ne nag bu rombee kay jàngale ci àll ba mu xeeb ko daa xamul la muy wéyee waaye këlee ko dàq jàngale dëgg la tatawur jamono dafay développé dëgg la di évoluer tatawur nag bu xase ba am ñëpp war a jóg te lii ñuy def nii ci la bokk ku ne waan waa Sénégal danañ dajaloo fenn ñoom ñëpp di xool ab écran ku dàq bind da nga naan du mënta am dëgg la ku ne woon ku mokkal alxuraan boo bindee bu rafetee waxuñu nañ bind kaamil mais nga bind ñetti fooy nga am 6 millions ñetti fooy sa mi man fii ma toog ni mën naa fi bind ñaari isib bala maa jóg boo ma andi léegi ma bindal la ko ñetti fooy gañeel la 6 millions xanaa xam ne C3S bu ne woon par kaamil laay joxe 6 millions des na ko bind c'est sûr su ne woon ñi rawante ñëpp nañ bind kaamil temps bi ñu leen di superviser israaf bi mooy manqué mais 6 millions jar na nga bind kaamil sañ bi dëgg la kon nag ñetti kayit nga ñëw gañe 6 millions soo ko gañee ba noppi saw tur ñëpp xam ko ñëpp di la ca ñee bi ñu ci jógee barki démb dafa am waaju ma àndal mu ne ma affaire bi su ma ci nekkee damay lux ma ne ko lay luxal mu ne damay bëgg sax doonaat gone ba jàngi ndekete moom loolu mu wax ñëpp la marqué fekk ku fa toog ku nekk ak ne yëf yi doxee te kat kullu xisbin bi maa ladayhim farihun ñenn ñu ne ak la leen di bégloo li gën a ñàkk bopp nag mooy koo xam ne fekk nga la lay bégloo nga ne ko fa ñukk dem di lay bégloo ab jàmbur di sa mbégte kooku moom musiba la dëgg la
ahlu quran bu ñu dajee kenn du tox kenn du naan ndeysaan kenn du déconné ndeysaan ñëpp sol yu rafet yiwee boo leen seeni ñee leen ndeysaan ñooñu bu ñu defee ne ñoom kenn nekk na ci lu gën a neex lañu ne faqad istasxaru ma azzama allah fekk nañ lu yàlla réyal ñu bëgg koo tuutal foofu laa la ci mën a tontoo kon insha allah jërëjëf sëriñ Maxtaar ci leeral yu am solo yooyu muy jàngat bu am solo jëm ci yaatal mbindum alxuraan bi mu tàmbalee ba fi mu jeexee xanaa di la ñaanal gudd fan rek ak wér ndax ndamal alxuraan nga ndamal daara nga tiitaru daara nga xam-xam bi rafet na sell na te jullit ñaa ngi koy jëriñoo itam jërëjëf xam naa ma tënkee kenn ku nekk ëllëg balañ laa wax ak yow da nga wax li nga yoroon foo ko def kon ñi nga xam ne jël nañ seen alal di ko dépensé ci alxuraan ñooñu mat na ñooñee dëgg la kenn ci ñu yónent bi waxoon la sallallahu alayhi wa sallam waxambaane mu toll ci digg dooleem te yàqu ko ci mooy yàlla borom xam-xam bu am xam-xam di ko jëfe ngir yàlla ak borom alal joo xam ne xam na fa muy def dërëm ya ak ñaar dërëm ya wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi kon émission bi ñu leen amaloon jëm ci wàllu boole yi ànd ceeg Serigne Makhtar Kébé foofu la ñu yëkkatee jotaay bi di leen ñaan jàmm ak xéewal weeru koor wi mi ngi dem yàlla nañu fi bàyyi lépp luñ ci jaamu yàlla yàlla na ko yàlla nangu te fulal ñu ko ña nekk barzaq yàlla na leen yàlla yërëm in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rahmaani rahiim nuun wal qalami wa maa yasturuun